أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare tey am mbégte lool ci topp gi ngeen topp vidéo yi di fàttali mbokk yi mujjee ñëw rek koo xam ne abonné googu abonné ci seen bi tey gën a partage vidéo yi ndax vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom dañ kaa war a yaatal bu baax a baax di wax mbokk yi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi koo xamante ni bëgg nga cee bokk rek boo ñu contacter incha allah rabbi des na la wax sart yi ñu ciy bokkee tey jii nag dañ leen a indil benn secret bu am solo boo xamante ni moom nit bu fekkee ne da nga mënta am dara wala nga gis ne da nga nuru ne sa wërsëg dafa néew dee ko faral di def lu bari incha allah rabbi lii di xaalis moom dina la yomb lool. muy saar wu am solo wi di isaa waaqatil waaqiatu laysa li waaqiatihaa kaasibatun xaafida muy saar woo xamante ni boo xoolee ay aayam mi ngi toll ci 99 aaya mi ngi toll ak turu yàlla yi boo xoolee miim yi nga xamante ni moo nekk ci biir saar wi mi ngi nekk 174 tolloog xayul xayoom ba tey moo tolloog am wàllu duniyaa muy saar woo xamante ni saar wu am solo la di fàttali mboolem vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci chaîne bi koo xamante ni am na yu desee leer ci sa bopp mën nga kaa bind ci laaj ci commentaire yi wala nga woote ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi des na la ko leeral ba mu leer di wax ne képp koo xam ne tamit da ngaa bëgg a def lu listixaar boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi foo man di nekk moo xam ci réew wala bitim réew des na la defal di sixaar gu leer naññi ku bëgg ñaan lu tamit naka noonu koo xamante ni am na secret yooyu yittewoo tamit mën nga kaa laajee ci commentaire yi bu dee bokkugoo ci groupe whatsapp bi waaw mbokk yi kon ñu ñëw ci secret bi bu dee ci wàllu wërsëg nga ko bëggee bu dee da nga bëgg wërsëg bu boobaa da nga jël saar wi ñuy wax isaa waaqaati bépp miim goo xam ne mi ngi ci saar wi nga ubbi ko ba miim yépp jeex boo bindee saar wi nga ubbi miim yi ba miim yépp jeex bu ko defee nga dugal ci biir miim yi yaa xayyu yaa xayyoomu yaa xayyu yaa xayyoomu moo ngay dugal ci miim yi ba miim yépp jeex takk boo noppee moom mën nga cee bind juróom-ñaari kayit mu nekk juróom-ñaari waaqa goo man di bind rek da ngay yaatal miim yi boo miim goo àgg nga yaatal ko ba miim yépp jeex miim gu si nekk nga dugal ci biir miim gi yaa xayyu yaa xayyoomu boo ko bindee noonu ba mu yegg nga xooj ko wut lu mel ne parfum boo xamante ni parfum bu am doole la nga def ko ci di ko sangoo am na yeneen nag yu muy war a àndal waaye yooyu moom ku adapté gut ci groupe whatsapp bi dooñ la ko mën a jox waaye nag teewut bii ñu joxe nii moom boo ko defee nii incha allah rabbi wërsëg dina la yomb lool danga koy faral di def nag lu bari am na nag yoo xamante yeneen yoo xam ne moom la yàndal yooyu moom moo gën a efficace waaye yooyu du ñuy joxe ci fii waaye bii ñu joxe nii nga xamante ni boo ko bindee juróom-ñaari ubbi miim yëpp miim gu si nekk nga dugal ci biir yaa xayyu yaa xayyoomu benn yaa xayyu yaa xayyoomu gi nga xadat ko mu jox la 174 nga dugal ko par xadat wala nga dugal ko noonu sax yaa xayyu yaa xayyoomu nga dugale ko noonu boo ko defee nii di ka laal alxames gu jot ak altine gu jot incha allahu rabbi di nga gis sa wàllu wërsëg dina amuk soppiku bu baax a baax incha allah bu fekkee na nga kaa bëgg ci côté boo xamante ni côté bayre la bu boobaa da ngay bind isaa waaqaati comme nii boo ko bindee nii ba noppi nga ubbi miim yépp bépp miim goo xam ne àgg nga ca
nga ubbi miim yëpp bépp miim goo xam ne àgg nga ca nga dugal ci biir miim gi suyina linaasi ba mu jeex nga dugal ci biir miim gi suyina linaasi ba mu jeex takk boo paree nga dugalaat ci biir miim gi alam nasara ba mu jeex takk nga def ko noonu bind ko ñetti kayit yu bokkut boo ko defee nii ñu ko waxee nga wut der bukki nga awee ko nga takk ko gaw ñetti gaw nga takk ko bu boobaa fépp foo xamante ni dem nga fa di nga gis ne nit ñi dinañ la jublu dinañ am ci aw cofeel lool te dinañ di yëkkati seen alal tamit di la jox bu dee ci côté bayre bi noonu la muy saar woo xam ne daal yoon wi moom dafa kiimaani lool ndaxte beneen bi ci topp mooy comme façon secret yi moom daanaka ci groupe WhatsApp bi la daan yem daawun sawar sax di ko génne am na ci yu bari yoo xam ne ni moom bu dee adapté goo ci groupe WhatsApp bi moom pour ñu jox la ko dafay xaw a jafe tuuti bu dee beneen bii nga xamante ni bu dee koo xamante ni day def lu mu lijjanti rek ñaar yi dafay xaw a të lu mu lijjanti rek day xaw a jafe lool bu boobaa na bind isa waqixati aaya bu mu àgg day bind benn turu yàlla su bindee benn turu yàlla bu jeexee mu teg ci alam nasara def ci turam ak turu ndeyam boo bindee isa waqixati aaya boo yegg bind benn turu yàlla daal di bind alam nasara ba mu jeex tegal ci sa tur ak sa turu yi waajur wu jigéen nga def ko noonu ba isa waqixati bi jeex takk bu jeexee bu ko defee nga bind ko ba muy ñetti kayit isa waqixati aaye boo bind nga bind benn turu yàlla ndax nañu xam ne aaye yi nekk ci isa waqixati mi ngi nekk 99 aaya turu yàlla mi ngi nekk 99 boobaa boo bindee isa waqixati aaye boo yegg nga bind benn turu yàlla daal di ciy teg alam nasara daal di bind sa tur ak sa turu waajur wu jigéen nga def ko noonu ba isa waqixati bi jeex bu isa waqixati boo ko bindee noonu ba isa waqixati bi jeex nga bind ci ñetti kayit yu bokkut benn bi danga koy def ndomba nga takk ko benn bi danga koy sangoo benn bi danga koy naan insha allahu rabbi lii boo ko defee lépp loo xam ne danga ko lijjanti dina jàppandi am na yeneen nag yoo xamante ni moom dinañ ci dikk waaye nekkagul léegi insha allahu rabbi di waxaat mbokk yi mujjee ñëw rek koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey gën a partage vidéo yi bu baax boo ci amee ab laaj mën nga kaa bind ci commentaire yi incha allah rabbi def na leen tontu kon tey fii dañuy yem ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf